suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. ci rabbaani ma ne ko yéen a jàpp ne laaya bi ñëwul waaye laaya bi ñëw na ñii tuddee wuñ seen bopp yàlla yàlla ñi nga xam ne dañuy wax yàlla fuñ toog yàlla yàlla nee na yonent bi nee na wax googu nga seen ko nag muy ñëw te yow loolu arrangé wul la arrangé na la sax da nga koo xamut nga ne yàlla yàlla jaa ngi ñëw tuddee wuñ ko suñ bopp de nii la mbir mi demee amul leen yow muy déglu ndax duñ bàyyi suñu xel li yonent waxoon ne duñ gëm yàlla mukk duñ dugg aljanna mukk ndare mu nekk na dañ gëm yàlla duñ gëm yàlla mukk ndare mu nekk na dañu bëggante lii la waxoon ndax ñun dañ bëgg a uteeg loolu nit ki nag su gannaaw waxu yàlla rek juum na su fekkee tànkam mu ci waxu yàlla dëgg la te loolu rek mooy mbir mi nag kii nekk ci seen biir nekk seen doom seen set ñi mu nekk seen mag waxu leen dara lu bokk ci bida ñi ne xam yàlla ku jàng xam ni ngay jullee ak ni ngay wooree ak ni ngay génne ba ak ni ngay ajee màkk gannaaw boo gëmee yàlla xam nga yàlla kon kii mënatul oote leneen lu dul lii ma ne leen deet bu leen jàngal yàlla wax muy ibaadu ba muy tiijaan ba muy murid ba muy xaadira bu leen jàngal yàlla wax xam yàlla yow lu tax nga def ko julli lu tax nga def ko woor lu tax nga def ko yéen lu tax nga def ko aj màkk aaya bi waxul loolu loolu xam digle yàlla la xam yàlla yàlla wax na ko ci alquran ci xaalamul arwaax yawma alastu bi rabbikum qaalu bala ndax nekkuma seen borom ah kay yow yaay suñu borom keroog lañ xam yàlla keroog lañ xam yàlla kon ki ne Ousmane li mu wax xam yàlla julli la xoor la ma ne la ba xam yow ibaadu bi yow tiijaan bi yow murid bi yow xaadir bi nga wax ne xam yàlla amul giñ naa ci magu borom bi ne yow moomu xamoon nga yàlla yow mi jël xam yàlla def ko julli ak xoor njuumte la bi xam yàlla di am julli amut woor amut génn mbay mi asaka amut aj màkka amut jëmm jiñ sant sharia jëmm jooju booba ñëwul ndax ci alamul arwaax yawma alastu bi rabbikum qaalu bala keroog lañ xam yàlla kon kii waxut leen bidaa dëgg la leen wax lu tax dañ koy xamaat alquran moo ko wax ko tey yàlla wax ci alquran yi na ngeen ma fàttaliku waaw soo toogee ak nit misaal laa leen di jox de mu yar la bi nga nekkee xale ba nga am fanweeri at mu yar leen mbooloo ba mu am fanweeri at mu nekk ak ñoom toog benn bés mu ebal nit ci seen biir wax leen mu fàttaliku ma yàlla dafa am roox te loolu mooy nit mu amal ko diir bu yàgg bi mu ko amalee rek da ko jox xam-xam ndax nekkuma sa borom mu ne ko ankay buy yónni yonent nag dafay wax yonent bi waxal moo samay jaam yi ñu fàttaliku ma li muy tekki nag mooy mos nañ xam yàlla déggin nag moo ñu uutale te yonent bi dafa waxoon ne uute yi borom xam-xam yi yërmande la ñeel xeet bi jubluwuñ ci xeet bi lu du njub moo xam elmu sharia la moo xam elmu aqiqa la ñoom ñëpp njub rek lañ jubal ci biir léegi nag lu tax ibaadu bi nekk ci koñ bi mënta déggoog Ousmane lu tax murid bi nekk ci koñ bi mënta déggoog Ousmane lu tax xaadir bi nekk ci koñ bi mënta déggoog Ousmane te ne jullit la si Ousmane mënta déggoog ñoom lii saytaane moo dugal loxoom fépp fu jullit ñu nekk mu dugal fa loxoom pour lëjal leen pour sonnal leen ibaadu laa nit ñi toog nga ñëw ne leen gis romb leen murid laa gis Ousmane toog nga ne ko pif wala ganam toog nga ne ko pif romb ko
yow déggoo sa diina yonent bi lu mu waxoon na ngeen bari salaam wax di ko yonent bi wax rek doy na yow mere bi nga mere Ousmane sa bakkan ak bopp la yow defal li yàlla wax rek defal li yàlla wax na ngeen bari li salaam fu ngeen mën a nekk kenn ku nekk la wax nga rama asalaamaaleykum asalaamaaleykum ndem dégg nga ci moom kalimatu laa ilaaha illallah kon ñii seen uute firiwut lu dul bidaa dong moo leen uutale te waroon nañ déggoo waroon nañ am ci kalimatu laa ilaaha illallah kon xam yàlla am na avant julli amul koor amul génn nga askatu aj Makka amul benn mbokk ku baax ci njàng daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ñëw na ci moom fekk saxaaba yaa ngi toog mu xamal ko l'islam ak li aju ci l'islam amatul lu ñuy topp amatul ku ñuy topp amatul lu ñuy sos Jibril def na comme xale wala boog comme góor bu xaw a dijji sol lu rafet ne ko ku rafet fekk saaba yi toog ak yonent bi mu ñëw toog bi mu ñëwee nekk ganu yonent saaba yépp a ngi toog mu ne ko maa huwa islam dama lay laaj luy islam lu tax mu laaj ko ko ci àdduna lañ ko ko joxe mais liñ ko joxee ci àllamu arwaax laajuñ ko ko loolu yàlla moo ko jàngal mooy taw yi lii nag dafa nekk ci àdduna ñu jox ko Jibril nag dafa ñëw laaj ci ko ndax lim ko daan wax ndax pratiqué na ko bu baax am na ko bu baax mokkal na ko bu baax jëfee na ko bu baax mu ne ko maa huwa islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko islam mooy shahadatu an la ilaha illa allah mooy kennal yàlla ci yàlla dàq lépp lu ñuy topp da ko jaamu ila allahu Jibril toog da ko déglu mu ne ko gannaawam nag julli gannaawam nag asaka gannaawam nag xoor weeru koor gannaawam nag aj Makka mu ne ko juróomi mbir mu ne ko moom juróomi mbir la kon dañ ko juróomi mbir mi Jibril ne ko sa dàq yow ki yàlla yónni déggal na sa wax ne ko maa huwa iman mu ne ko iman de mooy nga gëm yàlla gëm dogalam yi yëpp gëm yonent yi gëm téeréem yi gëm malaakaam yi gëm des penc mu ne ko juróom benn mbir la mu ne ko sadaq déggal na mu ne ko maa huwa ihsaan mu ne ko ihsaan de mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisut mu ngi lay gis bale nag amalan saalihan bale jëf ju baax mooy islam moo tax mu tudd ko jëf iman nag aqida pas-pas la pas-pas la ko jàngal na ko jëf jàngal ko pas-pas jaamu yàlla bu mel ni yaa ngi koy gis soo ko gis mu ngi lay gis nag kooku sidqu la mooy dëggu loolu la ko jàngal waaw seet leen ñetti yëpp jëf la yonent ne bépp jëf bu tawhid bokkut jëf ja amul njëriñ luy tawhid mooy bi ko borom bi xamalee boppam ci yow ma alastu bi rabbikum loolu mooy tawhid yii yëpp jëf la kii jëf la kii pas-pas la kii dëggu la bu mel ni boo ne allahu akbar mel ni yaa ngi gis li nga waxal allahu akbar ngir gis bi mu lay gis kon li pas-pas la mu ne ñett yi yëpp li ko tënk mooy tawhid illaahi ya moo ko tënk soo ci tawhid génne rek yaa kon tawhid mooy mbir mi kon lii benn bu ci nekk mën nga wax ne lii la bii jëf la bii pas-pas la bii dëggu la léegi nag tawhid mooy dugg ci biir yooyu mu dëggu su dugg ci loolu du wér tawhid nag képp ku xamut yàlla xamoo ko moom la leen seen doom bi indi
mu tukkee ci borom daal tukkee ci Seexul Xadiim mu tukkee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. am na ñu wax ne nit ku dee mënta jëriñ ci àdduna dara nit ku dee. waaye loolu ñàkk a jàng mu sori rek a tax Moussa nit la woon yàlla yónnee ko ci suñ biir bi yonente bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay Isra wal Mi'raj ci suratul Najm juróom fukki julli lañ joxoon yonente bi muy wàññeeku yonente yàlla Moussa moo ko tàcc waaw loolu tàccoog yaram la wala tàccoog ruu la wala ku dee mooy wax ak moom wala ku dund mooy wax ak moom Moussa ak Muhammad seen distance sori na de kon bul waxati ne ku dee mënta jëriñ kuy dund lu soob yàlla la yàlla di def. Moussa deewul yàgg Moussa bi muy ñëw Isa ñëwul te Isa ak Muhammad rek ëpp na juróomi téeméeri at Moussa ak Muhammad ëpp na juróomi téeméeri at lu tax yonent bi def Isra wal Mi'raj rek yonent yàlla Moussa da ko wàññilu yow mu wax loolu na nga gàttal sa mbir ak lii nekkul ci alquran waxu yéefeer la lii nekkul ci alquran waxu yéefeer nag du baat bu bon soo ko yellewut ci yàlla yéefeer mooy weddi kat te ndax waxaa weddi axama waxaa gineer axama kenn daf yéefeer mooy weddi kat loolu mooy yéefeer soo ko jëmee ci yàlla nag xaraam na wax gii nag ñi koy wax ñëpp dañ ko jëmee ci yàlla ki ne kii li muy wax du dëgg li muy wax amut ci alquran téere boo xam ne yow juróom benn junne aaya la soo aaya la mooy décret loolu ngay wax juróom benn junne aaya la ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn waaye yow jàngoo ci sax juróomi téeméeri aaya jàngoo ci juróomi téeméeri aaya am kuy waxtaan nga ñëw ne lii nekk ci alquran ci juróom benn téeméeri juróom benn junne aaya ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk juróom benn maanduwoo ci yàlla kat maanduwoo ci yàlla de parce que boo ne lii nekkul ci alquran ñu leer ko fekk ko ci nag te yàlla waxal na boppam ne li tax maanduwoo nag yàllaa ko wax te doo jàngal yàlla wax maa faratnaa fi kitaab min shay'in kullun fi kitaabin mubiin te yéen ngeen ñëw ñu toog waxtaan gannaaw yàlla wax lépp ci biir téere Seydina Ousmane bi wax dara ci diini ji ngeen dégg ko ci diini ji oo leen ko mu toog ngeen toog gannaaw ay alquran yi noonu lañ bare waaye kontaan ko rek dem toog ndaw la xaram comme mën a doon na yonent dafa wax ne su ngeen déggee dara ci diine ji da ngeen ay am ak mat bu mat sëkk kooka ngeen toog la ko laaj mu indi firnde su fekkee li mu wax luy jëriñ la ngeen wax ni ñu ne dëgg la su fekkee du luy jëriñ ngeen wax ni ñu ne lii ay naxel la wu dindi ko ci seeni lammeñ ne du dëgg du ngeen ca em nag su teyee ngeen dindi ko ci seen loxo su fekkee defar loxo nag mënta am ngir nguur ngeen door a toog ñaawlu waaye Ousmane a ngi wax rek ibaadu yi toog fële ne du dëgg Ousmane a ngi wax rek murid yi toog fële ne du dëgg Ousmane a ngi wax rek xaadir yi toog fële ne du dëgg Ousmane a ngi wax laay yi toog fële ne du dëgg ma ne jëfuñ li diina laaj